xamante ne nag jamono ji actualité la sa frère génn duma yi nga xamante ni ñu ngi koy teg ci kawam Wally Ballago Seck naka nga gisee sortie bi nga xamante ni def na ko. waaw day gën a xew rek parce que Wally waxam daa am ndeysaan te Sénégal yi dañ koy yërëm dañ koy bëgg parce que foofu la toll tey mënoo dëkk ci lu bon te yàlla du la weer mënut a ne su gisee yàlla weeru ko dëkku ci lu bon ci lu baax la dëkk des fois mu jël ay millions may koy nit des fois mu jël ay xar kon tabax ci may koy nit te yooyu duñ ko wax te Wally nag doomu jàmbur la ñi génn wax sax dañoo yéex a wax parce que bu ñu waxoon wax ju dégg fii amaana bu mu génnee wax la ñëpp mën a wax waaye moom xamoon naa ne bu waxee coow li day nekk benn parce que foofu la toll ñëpp ko yërëm te ñëpp parce que foofu la toll Wally bala ko xam dëgg nga fréquenté ko bëggul daraay lu bon bëggul daraay lu ñàkk fayda am na yërmande ba may dem Europe xam lu ma njëkk a dégg maa ngi nekk Paris moom ma yóbbu Europe de ma nekk Paris muy ñibbi moom ma dama lay dénk ñaar yi ma ne quoi mu ne ma bul sàcc bul nekk borom ñaari tur yi loolu laa lay dénk bul toox lu bon bul def lu leen ñi xeebe waaye lu la neex defal parce que sa yaay liggéey na ko liggéey bi mooy moo li tax moo indi la fii yàlla moo ko def kon xam ne ko bëggul lu bon ku baax la man génnam li tax yàqamtuma ko woon damaa xam ne bu génnee ñu doon wax ci ñu ñaaw lépp dañuy jébbalu parce que xam naa xolam te xam naa waxam daa am ndeysaan trop waxam daa am ku ci defaar nag naan di daan koy rectifier naan ku baax laa ko bon la loolu amul solo parce que moom xam na li mu doon xam na mooy kan xam na Wally ñun nit di ànd moom sax xamuñu Wally suñu borom am na lu ko yàlla def ci moom waaye du gaaw a tontu mais jour bu waxee Sénégal gépp génn du moroomu ñoom bokkul ak ñoom xamul sax Wally bokkul ak ñoom sax yoon Wally nit ku baax la barki alxuraan bu karim alalam du ko boole kenn du alal bi sax mais jikko mooy nit du xeebaate te ñii di ko wax lu bon lépp bilaay mu dayoo ñoom may yëkkati teraanga may leen fàtte na ko lii mu wax ni fàtte na ko sax ñu wax naan ku wax da lay convoqué bilaay xolam mënu convoqué kenn xam naa xolam leen rek la lay ñaan ni nga mel ba heure bi di jéggalaate gën a di jéggalaate suñu borom xam na yaay kan li nga sa coow li ngay dugg billaay wala da lay gën a xewloo te mi ngi gën a xew mais di ko accuser lu ñaaw xamul lu ñaaw te doomu jàmbur am nay rakk am na njaboot am na njaboot yoo xam ne mën nañu wax seen i soxla am na njaboot yoo xam ne mën nañoo lijjanti seen bopp te ay njabootam la ñu nga rom ñu ne sa papa yi diw loolu dafa garaaw dañu bàyyi xel ni xale la xam ne li mu bëgg xale boo xam ne la billaay wallaay kilifa taxaw dafay taxaw parce que moom foofu la toll ku baax la te waxam li tax mu garaaw Wally bu waxee ñun ñi amuñu droit waxati parce que ñoom la Sénégalais yi dañ koo bëgg dañ koo yërëm Sénégalais yi teel ti ma xam naa ne bu génnee baat moo xamal ndeysaan gi day gën a bari parce que waxam moo am ndeysaan te yaramam moo am yërmande voix am yërmande ay kàddoom am yërmande ay waxam am yërmande parce que suñu borom loolu la ko moo ñaane yërmande kon bu waxee rek barke moo xam man ñëpp ay non Sénégal yëpp a daan tekk parce que mooy wax suñu borom foofu loolu la ko may te foofu la ko toll yal na ko fi yàlla bàyyi yal na ko fi lii taxul mu ragal taxul mu tiit taxul mu pëtpëti mais day wax boppam c'est normal parce que nag kunu nag ne nag kunu songu nag billaay wallaay offensé la nag sës la ci mii il faut nga riposter ku baax la ku xam àddina la yal na ko fi yàlla bàyyi ko soxnaay dara di jàllale message Ndiogou Mbaye mi xaritam taxawu na ko taxawaayu xarit taxawaay na ko taxawaayu ànd taxawaayu mag taxawaayu rak li tax ànd neex ñun ñëpp ànd waaye dañ ko yéene jàmm li gën a garaaw ci waaye jinne di xam na li may wax Ndiogou Mbaye xam ne wax dogo xam na li may wax Pape Modou Mbaye Bouba Diouf xam ne Poos xam na li may wax ñun Wally bi tukki ñun dañuy triste barki alxuraanu karim ak ma suuf bu waxee tukki suba ñëpp duñ nelaw parce que dañuy triste
tax ñuy triste ñu doon cofeel gi ñu am ci moom am yërmande gi ñu am ci moom buy tukki barke Seyduna Muhammad billaahi wallaahi day mel ne ñu jox xaalis ay rakk ñu bokk ndey ak baay ñun ñëpp ko yóbbu aéroport buy dem danaan ci day génn xaalis am li liste ba ma ñibbisi am li liste calculer jours yi fay def yëpp ku ne mu jox la sa xaalis te muy tukki moo tax yërmande gi nekk ci moom amul ci benn mi def ko am bokk maag waaye dara bay laa sant mu sant Seck jógu may mbay la sant mu sant Seck junne xul jóob la mu sant Jóob Pa Modou Mbaye lii ak lii dogal lii ak lii ak lii la sant mais danoo mel ne ku bokk ak moom ndey ak baay yërmande gi ñu am ci moom yërmande gi am moom gi am ci ñun bi la amaana suñu mag sax ak suñu kilifa am ko ci ñun parce que moom baax lañu woon baax lañu ji moom bu génnee tey suñu ma jàppoon suñu may jàpp ay 60 police wala ay téeméeri police man ma tëdd waale man ñu jàpp ma police ma tëdd billaay wallaay pour défendre ko dama koy dem parce que li ma ji la moo yóbbu Europe moo may teere moo ma xamal li àddina moo ma xamal li daali kenn nawloo ma woon kenn fonk ma woon kenn xamul ni woon maay kan yëkkati ma di ma way fu ne way na ma fu ne ci àddina ba yàlla def lii may def kon moom lu ñu ko wax ci loo xam ne lu bon la man dama ciy wax man ma yóbbu sax fu leen neex mais ci kaw ñu jàpp ma ci waale yi damay neex mais ci kaw ñu jàpp ma ci lu bon lu mel ne diffamation déjà du ma ko defati ci moom waaye moom lu nga ko wax ci moom lu ñaaw dama koy defaat parce que moom ma ko ji waaye ku baax la. mais li nga xamante ne coow yi tey donte ne tuumay mais dem na ba benn instant moom ci kàddu ma wax ko violence daf ciy bëgg a bokk parce que ñi ñëw force këram di fa dugg ba yeneen di si judd ay convocation police loolu tamit pression bi ñu ko ciy teg lan la. xanaa xamoo waale li ñu ko def yëpp wax ko waaye ban ko yàggee rëbb du tey bu mu dëkkee Damel ba tey ñu koy wut Damel dafa yàgg ànd nañ man moom ak Njóogu Bay ak Tons ak Buuba Jóob am ay bandi yi ñëw ci otoom man la fa fekk ki yore pistolet ki yore paaka teg ma fii paaka teg boo jóg paaka jël li gën a mag buy pistolet teg ko ci bopp waale jël caay bi oto jël li nekkoon ci oto bi yëpp daw déjà ñoom ñu koy commencé bu nànk fa nànk lu ne xaj na ci te waali borom njaboot la te waali tamit waali kilifa la te fu kilifa yi taxaw fay taxaw xale nag du yàlla xale du ko nekkul li ko yàlla may nga bëgg ko fee jëlee déedéet léegi dafa wax moom sens bu dee bataille la psychologique ci ay way duñ ko dab ci ay way lii lañ ko mën a tuumaal te lii yàlla da ci wis ndox mu sedd parce que nit ku baax la. wax na ko ci kàddoom nee na bu dee bataille musicale la nañ ñam ci musique bi kon na ngeen jàpp ne lii dépassé na musique. non li bataille musicale bu dee musiciens yi ñoom ñooy bataille la bu ñëwoon ni tëdd nelaw parce que waa ji mënuñu koo dab man mi nga xam ne mënu maa way say wax seeto man mii dul ma dab asam moom mi ñu koy man nga xam ne mënu maa way man dëkk bi man ak waay rek fi ne de kan la fi ne kan mag waay rek fi ne ak ki war a xar géej gi. waaw ay waay ki kaani fexe na ba xew rek putain oh kii waay oh kii feexal géej gi de bëf kii waay est-ce que yéen gëstu moom li muy war a wax affaire boobu dama tuuse c'est que des fois ma def géej jàmbalaay bii di bar géej jàmbalaay xam nga fa laay dawee chaque fajar des fois vague di ñëw te ba nekk tefes gi damay daw ba tali ba taxaw ma ne kii est-ce que li muy xar gis na ko laaj leen ko nag sérieusement nag waaye laaj leen ko fi mu war a xar fan la ci wax lu day xar duusam te wax est-ce que nekkul day xar ndoxu sasam balañ mi ngi koy xaar sëdd mi ngi koy xaar laqantaan ni mu safee te moment bi période laqantaan la parce que période Noël la kii kaan yi am nga bon leen de je ba ko laqantaan te tafoo ci leex billaay wallahi bu dee du yuuxu ba mbaqali toj yàlla bëgg sa rasulaay ma xeex te laqantaan ko doo xam fu muy jàppale fu ne lay jàpp fu ne lay tag ci nit laqantaan day lakk rek fu ne lay lakkee mais ba tey rek xam naa ni événement bi nag daf la dépassé ndax ñu ngi woon ci sa frère ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck ñu continuer rek ci témoignage yi nga nekkoon ak moom. ku baax la déedéet bëgg ma ci xóotal sax parce que moom déjà moom xóotal na boppam parce que yàlla suturaal na ko mën naa tontu boppam te am nañu ko tontul yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla jàppale di nuyu sama yaay Fatou Laye nga xam ne Baye Ablaye mooy Baye ku baax la ku gore la ku am yërmande ci doomu aadama la te yaay jaara di xaritu jaara di yaay ju bëgg doom la yaay ju teral doom la bu doom yi xoolal ni yaayam
fu ñu dem dinañ fa toog parce que yaayam moo mel noonu yàlla na ko sut borom sutura mais king daal waxtaan nag moom de waxtaan nag moom de waxtaan nag moom de ñëpp a ngi def sorti pour di rey ko ñëpp a ngi def sorti pour rey ko di nuyu sama yaay soxna Ayda mu Serigne Saliou soxna Ayda mu Serigne Saliou nga xam ne Serigne Saliou rek la doy loo Serigne Saliou dara ñoo ko ci àdduna xam nga nit ñi dañ lay dàqantele ay omo ñi ay sookil ñi ay madaar ñi ay kew ñi ay woog mais danga koy dàqantele soxna Ayda mu Serigne Saliou kon dàqantele ni nga koy dàqantele gën a neex ci àdduna muy Serigne Saliou lañ koy dàqantele Serigne soxna Ayda yal na yàlla suturaal yal na yàlla bàyyi ak si njaboot yal na yàlla bàyyi ak Serigne Saliou seen dara jaay Seydina Muhammad parce que foofu ko toll soxna Ayda waaw ba tey mbokk yi di kontaan bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ne nag yëkkati nañ ko fi Pawlish dernière kàddu yi nga xamante ne rek moom nga yëkkati laata ñu tëj lan lay doon ñu daal di tàggatoo. da ngay tàggatoo ñu avancé ba ci kanam man defuma dara tey damaa insomnie damaa yendoo nelaw insomnie. mais ba tey Pawlish ci waxtaan bi nga xamante ne ñu ngi ko doon waxtaan ci Serigne si keroog fan yee passé gis nañ Serigne Moustapha Dramé mi nga xamante ne coow li amoon na seen diggante nee na def na li nga xamante ni moo di liggéey si xaj. bis bi nga xamante ni nag gis nañ la nga commencé jeex wala di changer rek nañu xam ne moom la te du yàgg dara nag liggéey boobu mu def ci xaj bi di nga jeex ba xëy dem sa yoon. waaw nag xoolal xaj baa ngi nii sama kër ma koy yónnee ay ndugg ay bisaab ay keewle xaj bi dafa Serigne Cissé Dakar naaw ba xaj bi léegi dama may jëndale ay keew ay daag xaj bi ba ma defar sama saa bi li may toog xanaa ko nekkatul xaj li mu lekkoon lépp yàbbi na ko fii. li mu lekkoon lépp leen ko jox pour man xaj ba gisoon ni ma volume nii taay yor taay bu rafet mignon galant sympa sympathique généreux par putain mais c'est extraordinaire xaj baa ngi nii may jënd ay moom laay yónnee nii ay keew ay daan xaj bi léegi dootul xaj nit li daa ko jàppee maa nga foroxal maa ngi ko yónnee xaj bi dama ko yónni ba mu sonn moo ma defaral si bi de pour ci liggéey xaj baa ngi nii léegi may yónnee ay keew ay dànk ay ndiir ay laccine xaj bi saabu tooy laa ko yónni ay mboq lu ne maa ngi ko yónni moom yàlla rek ay karim yal noonu yàlla suturaal yal noonu yàlla sax. mais kàddu yi mu yëkkati deful ci yow dara. non parce que xam naa xolam moo eggoon fenn rek ak tamit am yéene gi ñu am ci man ba jox ko xaj bi fa yàlla def ma dayante xaj bi ne ma Pawlish man mi doon xool yàpp bi ma ne ko kaay yónni ko ay kaani ay laccine ay woggu ba yónni ko bisaab léegi ba mu defar si saadi xaj bee raw léegi xale bu ndaw ay keew laa koy ay dànk ay mu xam sax ay woggu ay ndiir ay suusal lu ne laa ko yónni xaj bi léegi lu ne ay sungu fu buy mais lan nga jàppee kàddu yooyu kàddu tiital la wala pour menacer la wala pour dellu loolu la ginnaaw. xam naa dafa bëggoon ma arrière rek te man du ma arrière waaye yàlla ko yàlla suturaal rek xaj boobu léegi mu ngi fii ci kër gi fi nekk ma ngi noonu may yónni ay mu xam sax ay meew jàmm sungu boo may toggal laax sax des fois ciao. mais ba tey rek ñu tëj kaa ñu tëjee benn affaire foog ñu tëjee ko nag ndax it bu ñu tëjee rek ak yow mooy tey ñaar ñi nga xamante ni tey say frère lañ ngeen bokk li nga xamante ni moo di Faramareen bi di Eumeudi Badiane ak Ameth Thiou ginnaaw ba li leen dal bi mu leen dalee nag tey nag taxaw nañ ak yoon ñu àtte leen daan leen 1 mois de ferme yi nga xamante ne war nañ ko tëdd loolu lamit kàddu yooyu bi nga yëgee nouvelle boobu loo ci wax. maa ngi sama kër maa ngi nii sama kër boo ñëw nga toog njàpp sooy nekk si ñëwal rek sooy nekk si fecckat la de njàpp xaw ma njàpp te mu teeti bopp bi. fecckat Sidi Diop bi. njàpp bu xiifee fii lay ñëw lekk bi ma koy jox nii mu lekk day xiif booy day sonn ndeysaan am na ko yàlla suta day xiif te aar metti na rek dafa xiif ndeysaan. njàpp di ànd ak waykat bu mag nga naan day xiif. sama nekk si waaye dafa xiif daal njàpp dégg nga. nga xam nga ne da nga yàq deru jàpp rek waaye kuy ànd ak Sidi Diop du xiif. dafa xiif daal moom waaw lu xiif trop. léegi du foo yeggoon léegi. waaw fi ma yeggoon rek mooy say frères yi nga xamante ni tey àtte nañ leen daan leen 1 mois kaso tey lan ngay wax ci loolu. waaw suñu borom mooy xool natt rek def ko ci doomu aadama jënd ko suñu borom teggin. yeneen fa yàlla jëlee ci darajaay Seydina Muhammad yàlla aal leen ñu xam ni njuumte dafay am mais li yee na ñu bari jàngal na ñu bari. desee na du ñàkk ci doomu aadama yeneen fa yàlla jëlee darajaay Seydina Muhammad kese. kontaan nañ bu baax a baax ci dalal la lan ngay tàggatoo. yàlla def jàmm dëkk bi am jàmm ku ma tooñ diffamation nga baal ma yàlla ñaar defal sutura daal di nuyu tam borom mooy bi. waaw sa sœur Yacine Diop l'international moom it tey dala moo la solal tey ci émission bi. xam nga dama sol mooy kenn parce que star la déjà
su ma nee bay sol mooy moom star la. te tamit sénégalais yi ñu nekk ci équipe nationale bi ñu junior cadet nañ bàyyi équipe nationale joueurs yi xel parce que jigéen ñi en plus dañuy basket des fois dama leen gis sax dama leen yërëm parce que amuñu ci dara déjà nañ bàyyi kon ni équipe nationale logo bi mel bu mag bi nañu bàyyi xel ñi nekk big soccer ñi nekk basketteur na leen bàyyi xel parce que ñëpp yem la parce que football la foot la sport di ko metti ñi nekk équipe nationale A bi tëdduñu di football sanguñu kilim di football ñi nekk ci soccer bi nekkuñu di nelaw di football ñi nekk basketteur yi nekkuñu ci nelaw ñoom ñëpp a yem li ñuy yar ñoom ñëpp a am li ñuy def tànk la ñuy dawee ñii oto la ñuy dawee moment bi parce que ñoom ñoo nekk ca kaw parce que ñooy équipe nationale A bi ñi yor wàllu équipe nationale nañ dimbali bi soccer yi dimbali nii parce que yàlla dafa leen sutura ñu am xaalis am teene dimbali seen yaay parce que boo nekkee ci benn affaire yàgg ci dara te amoo ci dara soo perte danaan xoole kii ndeysaan ni mu ñàkkee ak ñàkk koo jom li lay jox moo baaxul sénégalais yi nañ bàyyi xel ñooñu yàlla dafa leen sutura yàlla xam ne sport la dëgg la wasalaam mbokk yi di kontaan bu baax a baax ci dalal bi ñu ko dalaloon fii ci Sénégal Buzz 221 ànd ak suñu naataango yooyu di seen buzz mbokk yi di kontaan bu baax a baax rek di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf